asalaamaaleykum mbokku déglukat yi maa ngi leen di gërëm di leen sant ci waxtu bi nga xam ne ñëwaat nañu ngir continuer waat suñu émission bi nga xam ne tuddee nañ ko diggante yàlla ak jigéen bi suñu diggante ñun jigéen yi ak suñu borom mi nga xam ne mooy yàlla. maa ngi leen di gërëm ci waxtu bi nga xam ne bëgg nañu wéy demaat ñu gisaat lan lañu kaddu yàlla gi di wax ci bés tey jii comme ni ñu ko gisee fan yi ñu ngi doon jàng ci mbindum Luk benn fanweer la ñu yemoon fanweer ak benn tey dinañu continuer ba fanweer ak juróom-ñeent comme ni ma leen ko waxee woon démb dañoo gisoon jikko Mari bi nga xam ne bu ko yàlla ooyee moom ban jikko la wone tey dinañu gis gannaaw bu ko yàlla waxee lu mu koy wax lan naka la jëfee te dinañu gis jëfin bi. donc ci mbind mu Luk bi mu ñuy wax ne malaaka bi bu mu waxee ak Mari ba noppi Mari dafa daal di jóg waaj dem ci benn dëkk bi nga xam ne mu ngi tudd Galilée Nazareth ci ay montagne am na benn mbokkam bi nga xam ne moo fa dëkkoon muy Élisabeth foofu la Mari dem. kon gis nañ ne Mari bu ko malaaka bi waxee lu mu koy wax ba pare bu ko malaaka bi waxee yàlla tànneef bu yàlla am ci moom ba pare Mari toogul ak li ko yàlla jox mais dafa daal di jóg jëf. tey loolu laa bëgg ñu gis en tant que man ak yow jigéen parce que comme ni ma leen ko waxee ne yàlla nekkul ne Mari kese la tànn mais yàlla tànn nañu. donc dinañu jël exemple ci ki nga xam ne moom mooy Mari. fii yàlla malaaka bi bu mu waxee ba noppi bu ko malaaka bi bàyyee mu dem Mari dafa daal di waaj dem Judée Nazareth ci ba ay montagne amoon na mbokkam bi nga xam ne moo fa dëkkoon muy Élisabeth mit moom it dafa demoon ba mag doon mag ci la ko yàlla di may doom mu mag jëkkëram Zacharie mais malaaka bi xamaloon na fi Mari ne Élisabeth sami sa mbokku mu ngi nekk jigéen ëmb juróom benn weer. donc Mari bu mu ko déggee dafa fees ak mbégte parce que xam na ni yàlla mu ngi liggéey ak ñun comme yàlla mu ngi liggéey ak ñun man duma toog ci sama coin Élisabeth tamit mu toog ci coin am mais dafa daal di jóg dem fekki Élisabeth. jóg bi nga xam ne Mari jóg na ko ngir mu dem seeti Élisabeth moom laa bëgg mu jàngat ñu mu woon ñu tuuti lan la yàlla bëgg a liggéey ak ñun. yàlla bu la tànnee pour mu liggéey ak yow day bëgg nga booloo ko nga bokk ko ak ay mbindeef yi nga xam ne moom tamit dalee na tànn. moo tax ñun ñu bëgg a jóg ci émission bi nga xam ne yàlla xëy na jàngal nañu ci kaddu gi te kaddu bi laaluñu ñu bëgg it ñu séddoo ko ak yéen comme ni ñu ko borom bi wonee ci mbind bi. loolu laa bëggoon ñu gis Élisabeth dégg la Mari dem na seeti Élisabeth bu mu eggee mu nuyoo ci kër ga Élisabeth dégg ko ñoom ñaar ñu commencé di màggal tuuri aji kawe gi. Élisabeth daa di commencé di cant borom bi ne ko sama yàlla yaay musalkat moo ma setsi yàlla aji kawe gi màgg na. ñoom ñaar ñooñu ñu commencé di màggal suñu borom. kon gis nañ ne Mari toogul ak yu ko yàlla may bu mu demee seeti mbokkam it gis nañu naka la ñoom ñaari booloo di cant borom bi te kaddu yàlla gi nee nañu yàlla daf ñoo sàkk en tant que mbindeefam ngir ñu di ko cant ngir ñu di ko màggal ngir ñu di ko yëkkati. kon saa su nekk yàlla may nañu occasion saa ñu booloo saa ñu toogee ñuy delloowaat suñu xel ci moom te di ko màggal. loolu laa bëggoon ñu gis tey dinañu ko wéy ci semaine bii di ñëw ci suñu émission bi ñu gis ñoom ñaari fu ñuy mujj. maa ngi leen di nuyu samay mbokk na leen borom bi yàlla aji kawe gi daal di barkel moom mi ñuy oo en tant que jigéen ngir ñu mën a nekk ci coobaram ci mbëgg-bëggam nañu borom bi yàlla
daal di leen sàmm te barkel leen amen